yow ci dossier bi nga xamante ni mooy Assane Diouf parce que internet bi ñu ngi posé la question lan moo tax maître El Hadji Diouf défendre tul Assane Diouf. man nag du ma wàcc di ko lekk Assane Diouf bëgguma ci sax wax mais bëgg naa Sénégal yëpp déglu li may wax bi mu jógee Amérique fekk dafa bi mu nekk Amérique mu ne moom man la gëm ndax bu jëloon réew mi moom El Hadji Diouf lay dénk justice mu réglé Sénégal xam nga ku la wax loolu foog na la. ma toog dégg ni ñu ngi ko dugal ci avion di ko indi Sénégal ma dem aéroport teeru ji ko ñu dema semé dama nax ba génne ko foofu saa ma gis ko ci xaruñu policiers yi ba ma déggee ni dem na dig yëgal ma ko ma dem di ñafe ba ñu bàyyi ko li complètement ma jël sama oto jëlee ko dig guddi ay 3 heures du matin yóbbu ko kër yaayam Géejawaay bu gis yaayam da ay at gisu ko gis doomam ñu jooyoon na mante ko comme temps yooyu mu doon accuser ay Serigne Béthio Thioune ay Modou Kara bàyyiwul kenn ñëpp kii bu ñëwee Sénégal dañ koy rey ma jël ko jël ay risques yëpp sama kër Almadi parce que Almadi mu xëy na ñaari weer mu dëkk ak man ma génne sama doom dugal ko néegam 2e étage di ko jox añ reer ndékki ak yére ba Tabaski ma jox ko yére Tabaski mu ànd ak Abdoulaye Wade ak Serigne Assane Mbacké jox ko basin jox ko barakis jox ko tout yore ko yërëm ko di ko jàppale bala jox ko ba Assane génn fekk li ma koy defar yëpp neexul ji nga xam ne ñoom pour ñoom su ma xaritoo Macky Sall mu ngeen di bëgg a rey te Macky Sall man boo ko ak transhumant yi ñun dañoo dem 2012 man dama nekkoon ministre ci Abdoulaye Wade 2011 l'homme du 23 juin El Hadji Diouf jànloog propre camp Abdoulaye Wade bàyyi Abdoulaye Wade à partir du 23 juin rejoindre opposition bi bañ daanee Abdoulaye Wade man ak Macky Sall Assane Diouf dina tax ma bàyyi Macky Sall ba dafa koo jar 2019 nekk ma woteel Macky Sall rek gars yi Assane Diouf yëpp def ma noonu parce que pour ñoom affaire noonu la man politique aw ma noonu fàtte ne li ma ko defaloon yëpp mu taxaw di ma clash di ma saaga toujours waaye naan avocat boobu nga xam dafa jaay ngoro ba nangam dem ci benn li ma demaa transhumé man gaa ci yàlla man kay may benn nit boo xam ne Sénégal wax la waleen ma ci ñaar ku mën a nekk premier ministre gouvernement yëpp nekkul ministre di wax dëgg ba ñu génn ko ci gouvernement ba nekkoon di wax dëgg ba mujj gi assemblée nationale mu janloog gouvernement bi àndal ba ko ànd ak nekk ci pouvoir di ko wax dëgg ba mujj gi ba ko ndax jalgati ñëw ànd ak Macky Sall 2012 di ko wax dëgg comme sentinelle bañ foog ne man opposant la xëy na Assane Diouf sax foog ne man opposant la ndax ki aime bien châtie bien man Macky Sall maa gën a tàng ci moom te ñoo ànd man benn bokk yaakaar baa bokk ba tey mais ba mu génnee Assane Diouf au lieu que xet ci moom ba tey lu ma am lu may ay xastelaam ci moom bu ñu ko jàppaatee su maa ko dal man danaa taxaw ku fecc coloré ku wor nit ren ba déer mu jég la dañ la ko jiñ lu yow ku la yóbbu këram añ reer ndekki caleçon sous-vêtement jean t-shirt chemise bassin dëkkal la néeg ba climatiseur tout añ reer ndekki pendant des mois ndax yërëm la taxaw dig ba ñu libéré la ñu jàppaat ko bi ñu ko jàppaatee man défendre ko encore parce que ñu ko jàpp bàyyi ko jàppaat ko encore ma ne ko bàyyi saaga yi bul di saaga mu toog sama kër dem ay live ma di ko aaye di ko jéem a comprendre di ko nëppal mais kooku war na génne prison sa way topp dof boobu ñuy wax Tunkara nekk États-Unis jéem a attaqué jéem a defoo ko dara ndax woo nee na woo nga war a ànd ak Macky Sall ñoom ñoo moom man est-ce que Assane Diouf man na ma wax fan la war a jaar man Macky Sall loolu la boobu la ñu commencé saaga ak moom Tunkara moomu kooku nekk bëgg la turam saaga ngay def ay saaga def yu si duur moom dafa daful peinture la xamul kay gi ku nekk day sa yàq sa der yàq daf yooyu Assane Diouf ma leen a déglu ba tax mu def ma noonu ba mu génnee kaso ma la war a njëkk seet si ni ma jërëjëf cette famille xam nañ li ma daj ci moom maa ngi nuyu sœur bi di nuyu yaayam frère am grand frère am ay doomam ñëpp ma miinoon ndax dama demoon ba bu dëkk sa kër kay
bi ñu ko soxlaa sama kër la ñu ñëw kooku war na ko Ousmane Tounkara di ma saaga da ànd ak ñoom ñi buy bañee Macky Sall maa ne Macky Sall ñoo moom te boobu laa neloon 2012 ñu naan transhumance waa ji ndox bi la kii xam ne jàkkale drogue la Amérique ba jàpp ko tëj ko ay yoon Amérique ba ni salte bon la billahi wallahi taalahi jàkkale drogue la prison la dëkk États-Unis kii moomay saaga naan day jox leçon Sénégalais yi Youssou Ndour bi yóbbu ay entreprise def ci ay Sénégalais di ko saaga lu ne mu yegg ko waaw jërëjëf. ok Assane Diouf ànd ak moom di wax. xaaral Ibrahima may ma Khadija. mais maître li nga xamante ni mi ngi xaw a lëndëm suñu bopp mooy vu que ni yéen a ngi daan nekk nga ko daan défendre di ko défendre fu nekk ci àddina bi tey bu demee moom ba def direct di def ay traces di la sànni ay traces te yow tuddul tur est ce que yow amoo woon droit jël sa téléphone woo ko laaj ko ba xam yow li muy wax yow yaa ko moom wala keneen moo ko moom. man mii Buur Saalum man sama deret ji ku ma teral dëkkal ko solal ko mu génn di ma cash mu di ko laaj xanaa man doomu raam la xanaa man tàkkoo ma jur fayu ma bor bi fayu naan ba xoroma mu topp ci Assane Diouf mooy kan xanaa maa tax di ko tudd bi ñëwee fii maa ko may doole wax leen dëgg rek conférence de presse laa def bu aéroport mais al doo bëgg ñu bàyyi naa feq saaga du métier te saaga la def métier aaye naa ko ba tàyyi mu génn man di ma saaga ba di ko lu may wax ak moom dafa trahir bëgg ma soo tudd Assane Diouf parce que pour man d'accord sama neveu la bëgg naa ko fay ñoom jaxasoo nañ xëy na moom mel ni ko yàlla bindee xamul topp Tounkara dox buñ peinture bi di ma attaqué d'accord